message bi rafet na El Hadj xewle nga ñëw ne ko ku ubbi sa xol bi man maa ci nekk te ku ubbi xolu Tarba man naa fi nekk Wally ngi ñëw Pape Diouf a ngi ñëw ñëpp a ngi ñëw damay wane toujours leadership ak ci esprit d'union bi nga xamante ne que Sidi Diop ci la taxaw moo noonawul ak kenn xulóowu ma ak kenn ba ñëpp laa bëgg. waaw mais pour Géwël tout d'abord maa ngi lay nuyu di nuyu site bu bees bi nga xam ni moom nga àndal di liggéey mu nekk suñu yëf ndax yow moomoo ko Sénégal gépp ko moom donc sama wareef rek laa def parce que ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi boo gisee tey xew mi ni mu demee àdduna bépp ñëw Médina Fass Gueule Tapée ñëpp génn ngir El Hadj nga xam ne El Hadj moo ko liggéey nag donc ñu koy ñaanal yàlla bàyyi ko jabaram ñu dund ba gis sët sëtaat ci barke yonent bi ni ma waxee rek laa war a waxee parce que ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi te kilifa la leader la wax ju rafet rek moo ma war man waruma wax lu ñaaw waaw ni ma sénégalais def waruma wax dara lu ñaaw wax ju rafet képp ma war ma ñëw aussi fekk fi Tarba muy way lu neex ñëpp ñëw mu wàcce musique bi ku ñëw mu jox la def wërefam moom it moo àndam ak El Hadj rafet trop ma ñëw fekk fi artistes yëpp ñu bari fi loolu sabel xam nga ñëpp a ngi ñëw donc sama xol dafa sedd tey yàlla na yàlla defal leen jàmm yàlla yokk jàmm ci barke borom Touba.
Elhadj suma frère nga Tarba Mbaye suma frère nga bu lépp passé ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi boo xoolee bis bi ni mu demee nga xam ne lépp rafet na sa xol bi ku ci ibbi daf ci fekk Sidi te barke maam Cheikh Fall da ngaa ne sama xol Tarba Mbaye mi boo ibbee xolam nag ma fi fekk bu showbiz jotee nag dañuy showbiz def ay affaire mais bu lépp passé ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi ñun ñett ñi ñëpp taxaw nag bokk lu ñu mënul séddoo muy Serigne Touba maa ngi leen di ñaanal yàlla jàmm yàlla wéral baati di profité di leen déwénati di leen baaluwaat ak bu baax a baax a baax képp ci koo xam ni fii di mos na jëf wala mu defee loola neexul rek maa ngi lay déwénati Talla Diazaka maa ngi ko fiy gis suma frère jege sil fis jege sil nga ñëw da ngaa mën a woy doomul daa naan nga jege sil nga ñëw woy Talla Diazaka nga ñëw woy maa ngi sëñ Bamba Alaaji Fay kontaan naa Tarba man demaguma nag maa ngi feetoo non damay déglu nga live ba pare Samba Diarra ngi fii maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax yàlla defal la jàmm Samba Diarra Mbaye ba ko Saliou maa ngi lay déggee Medina Gueule Tapée Fass yi ñëpp maa ngi leen di nuyu Tarba demaguma damay toog fee ndax dafa am benn morceau boo xam ne daf may daaneel